ci benn dëkk benn jaaykat bu siiw moo fa nekkoon doon wuyoo ci turu Seynabu. bés bu ne ay téeméeri nit ñoo fa daan ñëw def ay rang yu gudd daan jënd ñam ba mu daan jaay. ñam bi Seynabu doon jaay amoon xet gu neex lool ba soo ko rombee wala ngay liggéey ca marché ba wala sax nga dëkk ci wetu marché ba kenn mënuloon muñ xetu lekkam te doo jënd ca la mu daan jaay. ay toggam nuroowutoon ak lenn da daan sakkan neex teg ci bëri cafka. waaye nag li doon lëndëm ci xelu nit ñi daan ñuul ci soow mi mooy kenn mësutoon a xam fan lay jëlee ñam bi mu doon jaay, fan la doon jëlee ndugam ak naka la ñam bi muy jaay amee melokaan ak màndarga yooyu kenn amu si woon sago. Seynabu nekkoon ndaw su gàtt làmmiñ rax si dolli kenn xamuloon fu mu jóge wala sax ay mbokkam. fajaru gune day jékki-jékki ne jaseet sa marché ba ak ay bool yu fees dell ak ñam. saa bu ne tell ñépp daw wutali ko tàmbalee di rang ngir rekk njëkk a jënd ci ñam yu neex ya mu daan jaay ca marché ba. palaa ya mu doon jaay nag dafa bari woon te wute. léeg-léeg ceebu jën, supp, mbaxalu biiru xar, mbaxalu saalum ak yeneeni palaa yoo xamante ne ña nekkoon ca gox ba dañ ko bëggoon lool. li ci gënoon yéeme nag mooy ak lu nit ñi bari ñépp la daan jaay, ñépp daan lekk ba suur. njël la daan jóg fajar laata jant bi di so moo daan mujjee ñibbi ca marché ba. nit ñi nag tàmbale di laaj Seynabu ak liggéeyam bu metti bii waa moom naka lay def ba lépp di tegu ci yoon te moom lépp moo koy defal boppam amut ku koy dimbale. boobu ba tey mësuñu ko gis mu feebar, mësuñu ko gis bopp bu metti, mësuñu ko gis mu jooy ne dafa tooy. lu wokkul dërëm rekk mësuñu ko gis mu wokk ko. am ci ñoom ñu jàpp ne Seynabu dafa am benn secret bopp moom lay jëfandikoo ci jaayam ba tax mu am bayre bi ci marché bi ba ñépp bëgg ko. am ñeneen ñu jàpp ne dafa am lu mu àndal, dafa am benn xam-xam bu ñuul boo xamante ne moom lay tënkee nit ñi ba duñu am sago benn yoon ca la muy jaay. waaye nag li coow li daan bari werante bi daan bari Seynabu dafa boole woon patt ak organisé. nekk sa la mu nekk daawul tontu daawul commentaire fu ñuy coowee sax daawu ko fekke. bi loolu amee nag am ñu tàmbalee di fiir ndax dafa am benn mbooloom jigéen bu nekkoon sa marché ba. mbooloo moomu nag dañoo jéppi woon lool Seynabu bëgguñu itamit lu jëm ci ay mbiram. teg ci nag ñu soxore woon ko lool ci client yu bari yi nga xamante ne am na ko ak tur bi mu amoon ca marché ba. ñoom ñépp nag benn ndaw su jigéen moo ci gënoon a fës nekkoon seen njiit mu doon wuyoo ci turu Xone. ñoom jigéen yi ñu tàmbalee di soowoo. man lii toj sama bopp nag mooy déglu leen ma wax leen. lii toj sama bopp mooy naka la mën a dundalee nit ñi ñëw ci marché bi yépp ak ñetti koppam yi nii mu yore. waaye lii du neenu kese waay. li ma leer daal mooy am na luy ñuul ci soow mi. bi kooku noppee beneen jigéen jóg tàmbali di wax. for naa ci weewu bëy ñu wax ni du samay wax nag bu ma kenn yóbbu dama dégg ñu wax ni benn dëkkul ci dëkk bi kenn xamul fu mu jóge budul ci marché bi kenn mësu koo gis fenn kenn yëgul. bi mu daanelee am beneen jigéen bu jóg ne ko may ma ñetteel bi jongama bii maa koy wax man mii maa dégg kenn nettaliwu ma samay nopp ñoo ma may. ay nit yu ma wóolu wax ne dafa am benn secret bu muy def ci togg bi muy togg di ko jox waa dëkk bi. beneen bi ci topp nag ubbi leen seeni nopp bu baax a baax déglu ma. am na ñu wax ni ndaw sii du nit maanaam dañ koy tooñ. bi mu waxee lool nag ñoom ñëpp daal di tàmbalee di soowoo li mu wax dëgg la li mu wax nangam ak nangam coow la tàmbali di gën a bari. ñuy gën di soowoo di gën a añaanee di gën a soxoree Seynabu moom njaayam di gën a yokk bayreem di gën a bari. bi ñu toogee di waxtaan nag ci yan pexe la ñuy mën a def ngir daaneel ndaw si Xone mi nga xamante ne mooy seen njiit wax ne li muy def dàquñu ko jigéen la ni ñun di togg ñun nañuy jaay di togg li muy jaay bu ko defee ñuy am client yi muy am. ñu xëy Xone daal di daaj taabulam bu dëgër jënd ay cinam ak i boolam toog ca marché ba di jaay. waaye nag li wolof di wax léeg-léeg roy du nuroog piir ndax lu mu togg ak lu mu
neex bokkutoon ak loxo Saynabu. nit ñi dañ ko daan romb ndeyjoor ak càmmoñ daan jëndee ci Saynabu. bi xone jéem loolu sottiwul mu soppi ay pexeem dem ca ña ca marché ba tàmbalee di yàq deru ndaw si. moytu leen lekku ndaw si nga xam ne xamu leen fu mu soqikoo ci Aadama ak Awa. lum leen jox rek ngeen def ko seen biir yi. nit ku ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam xamu leen ko fenn lu mu leen jox rek ngeen lekk. lii la xone doon wax ña nekkoon ca marché ba daan leen moytuloo ñam ya Saynabu daan jaay. waaye nag mu mel ni ay tëx la doon waxal. lii lépp terewul nit ñi daan bàbbeeku daan dem daan jëndi ca Saynabu. li ci gënoon a yéeme nag mooy chef de village ba sax bu fekkoon dafa am ay xew-xew wala ndaje yu am ca dëkk ba dañuy dem ci Saynabu mu toggal leen ndax ndaje bu fa amoon te lekkuñu ñamu Saynabu dafay mel ni ndaje ba neexul. xone ba mu xëyee ca marché ba di jaay gisul ku ko ne ñaata xol ba tàng jër mu waaxu jubale këram. mi ngi meroon lool di dox ci njolloor gi di waaxu yu metti ba tàbbi biir këram. bi mu yegsee rek mu jékki-jékki mel ni kuy say. bool yam yëroon yépp mu sànni ko ci suuf mu daanu. bi mu sayee ba xolam sedd mu tàmbale di dal dem ca waañ ba tàmbale ne dafay togg reer ngir njabootam. bi loolu amee xone dem ci jëkkëram mi ngi tuddoon Baye Demba. mi ngi soog a wàcc liggéey sonn lool di dallu. bi mu egsee ci moom nag li muy mer yépp fësalu ko boroom këram. bàyyi gone yi loo bëggoon a reeree tey la ko xone laaj. Baye Demba daal di jóg moom it defaru ba jekk xool ko. reer waa xone yow mi daal dama defe woon xam nga ma waaye ndeka des na. yow foog nga ne man ñàkk naa fayda wàcc liggéey xiif te fekkuma la ci waañ wi wax la na reer bi gaaw. xone ne ko waa nijaay nag nooy suuree te man sa jabar joxaguma la nga lekk yaa ngi soog a wàcc. Baye Demba ne ko moo yow xam nga Saynabu mii ci marché bi ñëpp di ko coow ndax loxoom bu saf. foofu laa jaar defaru ba jekk moom kay xanaa ndékke la ñuy xalaat ndax dinaa ko defam déet waaye reer moom samam xel xalaatu ko. xone bi mu déggee kàddu yooyu mu mel ni ku ñu sotti ndox mu sedd fa mu taxaw. nee ma du dëgg waaye kii fu ma toppee léegi yëmatul ca marché ba waaye Saynabu sama biir kër. bi lii amee Baye Demba moom yëgul li xew. fi mu tàmbalee di ko laaj xone ne wëriñ won ko ginnaaw di waaxu di wëy. xawma foo jëm nag waaye loxo Saynabu ma ñàkk sama ndey ne bu ni mel amul ci dëkk bi. la ko Baye Demba wax xone di waaxu di dem. ndëkkate yoo xone li muy mer yépp déggagul dara. fi muy waaxoo di dem rek mu dégg doom ya di waxtaan. tata Saynabu mi ci marché bi li muy togg neex na lool. sama yaay waratul a nekk ci kër gi naan dafay togg nañuy dem ci tata Saynabu di fa jënd li ñuy lekk. bëgg naa sama yaay lool waaye tata Saynabu moom loxoom dafa neex. xone bi mu déggee kàddu yooyu noonu ci ay doomam bool mu ñu kaayam daal di fees dell. lekku Saynabu la doon tere waa mbedd ma tey dugg na biir këram. mu ne wëriñ dugg biir néegam guddi gi mënta nelaw ndax xol bu metti muy wëlbatiku ndijoor ak càmmoñ. bi mu xëyee nag daal di defaru ba jekk ne tey moom faaw ma jugaat ci sama bopp faaw ma soppi doxalin. mu seetlu ne Saynabu mooy jiitu ca marché ba balaa ñëpp di ñëw moo fay jiitu. si la ne ngir ma xam secretam faaw ma koy jiitu moom ca marché ba bala muy ñëw rek ma defar samay bagage toog di ko seetaan. mu tàmbale xëy bés dem ca marché ba fajar teel di defar ay bagaasam moo fa jiitu kenn nekku fa. mu defar ay bagaasam tàmbale ndànk-ndànk di xolli ay lëjumam. bi mu taaxeeloo ab diir Saynabu ne jalañ di yegsi ak i bagaasam di ñëw di tempal ndànk di ñëw. bi xone ne gees bëtam yem ci moom xol ba jeexati. waaye nag li ci gën a yéeme mooy bi nga xamante ne Saynabu yegsi na laata muy noppi di defar ay bagaasam ñetti client yi xëy si woon dañoo tàmbale di ko rang. xone seetlu ne moom kenn newu ko ñaata kenn newu ko loo togg kenn tàppaasu ko kenn faalewu ko moom ak njaayam ñëpp bàyyi ko ak moom. xol ba jeex takk mu ne ñokket jóg wutali Saynabu yow laay waxal. waa marché bi yëpp gestu di xool waaw
kan mooy woote noonu. Saynabu daal di siggi fa mu nekkoon di jaay bi mu xoolee seen xone muy riir wutali ko. lu tax ngay dugal sa njaay mu bon mi sama biir kër. léegi nag marché bi doyatu la, sama biir kër moo la dese, samay doom ñoo la dese. fii nag li xone di wax yëpp Saynabu mi ngi ne tekk ànd ak dal di ko déglu. bi mu ko dégloo ba mu wax ba àggal mu ne ko, man forcé wu ma kenn mu jënd li may jaay, man jaaykat laa, ñoom ay client lañ, man sama liggéey rek laay def. bi xone déggee tontu boobu mu ne ko, li nga wax nii yëpp man sama yoon nekku ci. lan moo tax samay doom gën a bëgg yow li ngay togg ni sama togg. Saynabu gën a ànd ak dal tontu ko, man marché bi yëpp mat nañ ma seede, mësuma yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko ci sab njaay. nit ñi nag dañuy ñëw ci man ndax li may jaay moo leen neex. nit ña nekkoon ca marché ba yépp nag tàmbali di jaaxle ci xuloo bi nga xamante ne dégg nañ ko. waa lan moo xew, ñaar ñi lan moo leen war a jotale. kàddu yii la waa marché ba doon ngunum ci seen biir. yow danga fuuy, barki démboo njaay nga fi ñëw foog na yaa dàq togg ci dëkk bi yépp. danga jàpp ne mën ngaa ñëw ci marché bi mujj fi nangu suñu client yépp. bi xone waxee loolu ba noppi Saynabu ne ko, man liggéey laa xam, xawma leneen. nit ñi dañuy ñëw ci man ndax li may jaay moo leen neex, loolu nag man mënuma ci dara. li ngay wax lijjantiwuma ko, li ma bëgg mooy nga bàyyi sama waa kër. yaa tax sama jëkkër ak sama doom lekkatuñ sama njël, lu ma leen taajal rekk ñu ne ma togg. Saynabu, lii nag bu yeboo mu leer la ci sa bopp, mënatu la way. Saynabu jaaxle lool ci kàddu yi mu dégg ci xone. mu ne ko, yow xone, danga bëgg a forcer nit yi ñuy lekk loo xamante ne neexu leen. biir nag borom moo ko moom, la ko neex rek la cay tàbbal. bi xone seetloo situation bi gis ne marché bi yépp ñi ngi ko wër, te li Saynabu di wax nag moo gën a yenu maanaam fuuf moom li muy wax. mu ne wërëñ woon ko ginnaaw ànd ak xol bu naqari. marché bi yépp, waa kii moom sikk na di, lu ci yoonam ci njaayum jàmbur. kàddu yii la waa marché ba doon coowoo ci seen biir. xone dellu toog ci palaasam ba mu daan jaayee, toog fa ba waa marché ba yépp daldi ñibbi. mu toog rekk ak xolam bu jeex ak naqaram bu fës. si noonu la toog ba marché ba jeex tàkk ak i doomi aadama. muy xool di seetlu, waaye nag mu mel ni dafa gis Saynabu muy takk ay bagaasam. mu ne nag lii laa doon xaar, am benn occasion topp ko fan la jëm ak lan lay def bu ñibbee, fan mooy këram ak lan mooy sëkkëreem. waaye nag ndëkkate yoo xone mi ngi def benn erreur bopp bu xamoon du masa topp Saynabu ba naan dafay jéem a xam lan mooy sëkkëreem. Saynabu jël ay bagaasam, yenn yi mu teg ko ci bopp bi, yeneen yi mu téye ko ci loxoom di waaxu di wëy ci guddi gi. xone ndéem dafa dogg ne du tëdd ci lal mukk lu dul dafay xam Saynabu lan mooy sëkkëreem. mu tàmbalee di ko topp di làqatu ndànk muy dox di temp ba Saynabu yëgul ne am na ku topp ci ginnaawam. bu waaxoo mu temp, bu jubalee mu jubal, bu jàddee mu jàdd. li ko xone di topp yépp nag mi ngi xalaat ci biir xelam. waa kii lan mooy sëkkëreem, waa kii fan lay ñibbis wàccee, waa kii lan moo tax ñépp di jënd ci moom. xalaat yi nekkoon ca bopp xone lépp nag leeru weer wi moo leen doon ñiital ñuy waaxu di wëy. bi mu ko toppee muy dem lu sori ba ci yàgg, Saynabu wàcc yoon wi daldi tàmbali dugg ci benn àll bu bari lool ay garab. fii xone dellu di sikki sàkk ci biir xelam. waa man lan lay def ci àll bu lëndëm bii, bàyyi sama kër gi ak sama lal bu bakkane bee di topp kii nga xam ne xawma fu ma jëme. xel mi naan ko wóorul dëppal, mi si des naan ko ndéem ñëw nga ba fii moom xamal sa kër bi rekk. waaye nag añaan gi nekkoon ci moom ak xol bu naqari bi mu jëmale woon ci ndaw si moo ko xëcc ba mu mujj dogg ne dafay topp Saynabu ci biir àll bi. bi Saynabu duggee ci biir àll bi dox tuuti rekk daldi yem ci benn néegu ñax, mu daldi wàcc ay bagaasam. waaye Saynabu mel ni daa xelamtiku ni
am na ku nekk ci ginnaawam. bi mu gestoo xool ndijoor xool càmmoñ gisul kenn. bi loolu amee Saynabu daldi taxaw daldi gëmm ay bëtam noyyiwaat bu baax a baax. yëkkati tànk bi daldi koy fëgg ci suuf. am benn bàmmeel bu ubbeeku ci suuf si. bi xone gisee li nu mel fit wu ne rës mu ne wëlbët bëgg a daw ndëkkate yoo def na njombe. bi Saynabu déggee li yëngatu mu gestu daldi tàmbalee di tari ay baat ci gémmiñam. bi muy tari ay baat xone daldi jékki-jékki mel ni ku ñu tënk mel ni ku ñu yeew ay tànkam mënatut a yëngatu. yemul ci loolu nopp yi tàmbale mënatut a dégg mu mel ni ku tëx. mu ubbi gémmiñam ngir yuuxu mu mel ni ku muuma. bi loolu amee Saynabu waaxu ba yegsi ci moom. tooñ nga sa bopp xone. lii la ko Saynabu wax. xone daldi jéem ngir wax. jéem ngir dox. wala sax mu jéem a dégg lan la ko ndaw si di wax. waaye dara sottiwul. léegi nag di nga xam ban naqar moo nekk ci wéetaay. yow dong yow kese yow cundum du kenn. xone tàmbali di yëg ak tiitaange fiñ ko tënk. mu yëg tiitaange goog mosul yëg lu ni mel ci dundam. waaye baat yooyu Saynabu tari ci gémmiñam moo ko tënk ba mënul dara. xone tiit lool waaye bi ay bëtam tegoo ci bàmmeel bi ubbeeku mu gis la ca biir àddunaam yépp gën a tukki. si noonu Saynabu tàmbali tiimu bàmmeel bi di tari ay baat yu muy wax ca gémmiñam. ba mu noppee mu ne ko danga ma bëggoon a xañ sama ay client. danga doon laaj fu may fanaan. danga bëggoon a xam sama secret. tey di nga ko gis. tey di nga gis secret bi ci say ñaari gët. kenn du la ko nettali. Saynabu daldi tàmbalee taalam jël cinam teg ko ca taal ba di togg ak toggam. Saynabu di jël ci bàmmeel bi di jël ci néew bi di def ci cin li. di yëngal xet gi for lool. xone bi mu gisee lu ni mel mu gën a jommeeti. mi ngi gis waaye mënul wax mënul dégg. mu mel ni dafa am lu def ci xel mi. fii su ma fi desee man mii may doon néew bi. mu tàmbalee di gën di jéem di def lu nekk. Saynabu seen ko tàmbali itamit di tariwaat ay baat ngir gën koo tënk fa mu nekk. Saynabu yëkkati benn bool bu def lu ñuul kukk sotti ko ca biir cin la tàmbalee di yëngal xet gi gën a wulee ñaay. mu daldi wëlbatiku yor benn bool ci loxo bi dox ba fekk xone fa mu nekk. mu ni ko am ma jox la sa wàll ci reer bi. xone xam xel ne lii ni ndaw si jox ko mi ngi bàyyikoo ci bàmmeel bi. xamutoon nag ban jeexital la ko mën a def ci yaramam. waaye mu mel ni xone amutoon sago ci boppam sañutoon gàntal benn yoon li ko ndaw si di sant. naana lii ma jox la nag moo gën a sedd ci yow. lii la ko Saynabu wax ak melukaan bu doy waar. xone daldi tàmbalee di kot-koti loxoom ya di yëngatu wutali bool ba. mu tàmbalee di tibb di sex di tibb di sex. li muy naan wex na xat xamuloon lu mu doon. mi ngi gën di naan biir bi di gën a metti. waaye li ci gënoon doy waar mooy amuloon sago ci boppam ngir mën a gàntal. muy naan di naan bala ne woon ca bool ba jeex tàkk. Saynabu ne ko waay rees ak jàmm waay. léegi nag mën ngaa dem ñibbi ndem reer nga ba noppi. bi Saynabu waxee loolu mu mel ni li tënkoon xone ba mënutoon a yëngatu dafa tinkiku. mu jóg daldi tàmbali di dox bopp baa ngi wëndeelu ci àll bi. biir bi diis gannu lool muy nërëmi ba tàbbi biir këram. bi mu yegsee rek Baye Demba gàttandu ko. xone foo nekkoon ci guddi gi. seet naa la ci marché bi yépp dëkkandoo yi kenn gisu la. Baye Demba bi muy daaneel kàddu yi ak bi muy seetlu ne xone mii mu gis wute na lool ak mi mu xamoon. xone lan moo xew lan moo la dal. xone mi ngi dégg kàddu yii di génnee ci gémmiñu boroom këram. mi ngi dégg li mu koy wax. waaye nag mënta yëkkati benn baat ngir tontu. mënta wax fa mu nekkoon lam fa gis ak la ko fa dal. amatul kàttan ci boppam ngir ubbi gémmiñam wax lool des koy mën a dégg. xone daldi tàmbale di jooy yu metti. Baye Demba jaaxle lool ci ni mu gisee jabaram ak melokaan wu doy waar wi mu nekkee. xone dimbale ma ngir yàlla nga wax ma lan moo xew. waxal ak man lan moo xew. foo nekkoon ku la tooñ. xone mënul tontu lu dul yëkkati loxoom joxoñ ko ca biiram boole ci ay jooy yu metti.
bi ñu tëddee xone mënuta gëmm ay bëtam nelaw di jooy jaaxle lool ci ëllëgam di xalaat fa mu nekkoon lam fa gis la mu dugal ci biiram bi ñu xëyee Baye Demba la mu xamoon yépp ci ay ñaan jàng na ko tifli ko la mu yoroon ci ay saafara yépp xëpp ko dëkk di ko laaj guddi ak bëccëg suba ak ngoon waaye lépp xone mënul ubbi gémmiñam wax benn baat bi loolu amee benn bés Baye Demba xëy gàddu boolam dem ca marché ba mu dem ca Saynabu daldi fay jënd boolu supp lam ci jublu woon nag mooy yóbbu ko ci jabaram mu naan ko ndax yaram bi tàng mu mën a ñaq xëy na bu naanee supp bi yaram yi dina tane Baye Demba dellu ca këram tànq ca supp ba jëmale ko ci jabaram bii di xone mi ngi bëgg a wax naan ko bul naan supp bi waaye mënta fexe bu ubbi gémmiñam Baye Demba forcé ko mu daldi bañ mën ko bu dee naanoo ci naa la tegal fii sa wàll man ma tàmbale naan sama wàll Baye Demba daldi toog tànq ci supp bi tàmbale di naan di def ci biiram xone mi ngi gis njabootam ñuy naan ci supp bi waaye mënul dara ci jamono jooju nag ca marché ba mu amoon benn xale bu jigéen bu fa nekkoon mu doon wuyoo ci turu Ndey Faatu taxawoon ak i mbokkam benn bés di waxtaan ci mbirum xone feebar bi ko dal ni mu sonnee jafe-jafe yi muy jànkonteel bi ñuy waxtaan nag la coow la di bari kenn ci ñoom seetalu doon Saynabu ci li daloon xone lii am du neen keroog bi mu dalee ci kaw Saynabu coow ak moom coow lu metti la ko dal ba tey man daal li ma si xam mooy Saynabu mii ku yebu moytu ko de man de waxatuma ci ay mbiram dara kàddu yi la jigéen ñi doon soowoo ci seen biir xone daldi wéy di dund ci mettit woowu ko dal du nelaw fu mu toll biir bi di metti li mu gisoon ca guddi ga tàmbale di soppi xel mi mu wéet lool di jooy fu mu toll bi mu demee ba boolu muñu kaayam fees dell mu jóg daldi jël benn butéel bu defoon posoñ ba fees dell naqaram yeggoon ci dayu bopp dee moo ko gënaloon mu wéy di dund di jànkoonteel mettit woowu mu yëkkati butéelu posoñ ba def ko ca gémmiñ ga Baye Demba daldi wàcc fa mu doon liggéeyee ñibbisi ci këram bi mu tàbbee ca néeg ba rekk fekk xone mu daldi daanu bi mu ko làmbee mu gis ne ñàkk na bakkanam xibaar ba siiw na ca dëkk ba xone ñàkk na bakkanam Ndey Faatu bi mu ko déggee nag mu gënatee am lu ko naqari gënatee am lu ko jaaxal xamoon na xone xaritam la woon ñu daan demlante séqoon jàmm waa dëkk ba yépp nekkoon di soowoo waaye xone mii li ko dal metti na waaye ndeysaan xëy benn bés feebar mënoo wax ñu ne déete waaye ñu xëy tàgge la ay waaye lii metti na waaye nag lépp Ndey Faatu amul benn sikki sàkk ne lii dal xone bu mu génn àddunaam loxo Saynabu setu si saa bu Ndey Faatu demee ca marché ba gis Saynabu mbooloo mi wër ko xolam mënu ko woon a àttan ba mu mujj doggu ne dina lëñtu ba xam lan moo xew ci diggante Saynabu ak xone mu daldi xëy bés daldi dem ci benn boroom xam-xam bu nekkoon ci dëkkaan yi wër gox ba boroom xam-xam bi mi ngi doon wuyoo ci turu Sëriñ Jëmb Ndey Faatu bàyyiwul dara bi mu jàkkaarloo ak moom lépp la ko wax ci mbirum xone digganteem ak Saynabu ma ca marché ba ban fa soowoo ñoom ñaar ni mu xëyee tëdd feebar kenn xamul lu ko dal ba ni mu xëyee faatu Sëriñ Jëmb déglu ko mu wax ba àggal mu ni ko Saynabu moomu dey li ngeen war a xam ci moom mooy du nitu kese ay pexe màgg na lool te xam-xam bu ñuul la àndal mënu leen nag xëy bés na da ngeen di dal ci kawam te du ngeen waajal seen bopp te yéen lii ma la jox nag fileeg mi ngi taqoo ak yow dina la aar musal la ci ay pexeem Sëriñ Jëmb ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu yooyu mu jox ko benn gàllaaj ne ko téye ko ci sa loxo gàllaaj gi ma la jox dina la aar ci aw ayam jëlal gàllaaj gi nga topp ndaw si xëy na di nga am ci moom xibaar yi ngay wut waaye nag moytul day bis bu la jàppee sa àdduna dina yàqu ba faw Ndey Faatu jël la ko góor gi jox
mu wéy jëwali ca marché ba tàmbalee toog ci ab ruqam làqatu di xool Seynabou. ci jamono jooju nag ngoon jot na marché ba kenn nekku fa. Seynabou mi ngi takk ay bagaasam fas yéene ñibbi ci ab dëkkuwaayam. mu yenu ay bagaasam yi mu téye ko ci loxoom di daagu ndànk jëmali këram. Ndey Faatu topp ci ginnaawam di bàyyi xel bu baax a baax la ko góor gi waxoon muy bés bu la jàppee sa àdduna dina yàqu ba faw. mu topp ko ndànk di nëbbatu ba Seynabou dugg ca biir àll bu bari garab yooyu. ba mu yegsee mu tekki ay bagaasam daal di koy teg ci suuf. mu daal di taxaw gëmm ay ñaari gëtam noyyi bu baax a baax. ba mu ko defee ab diir mu yëkkati tànkam ba fëggati ca bàmmeel ba mu ubbiku. Seynabou tàmbalee di jël la muy jël ca néew ba. Ndey Faatu bi mu ko gisee mënta gëm li muy xool ci ay gëtam. ay kon kii li dëkk bi di coow yépp ci lekkam bi dafa neex fii la koy jële. kàddu yi moo tàmbale Ndey Faatu di ko xalaat ci biir xelam. bi mu ko gisee nag mu tàmbalee di randu ndànk ngir bañ ndaw si gis ko. Seynabou moom mi ngi nekk ci li mu nekk ci ab toggam. Ndey Faatu ba mu yootee di yoot ba sori ne waqit tàmbalee di daw ba tàbbi biir këram. bi mu xëyee nag mu dajale nit ñi tàmbalee di nettali fa mu demoon lam fa gis. ndax li ngay wax ni wóor na Ndey Faatu? sa tuuma ji rëy na lool. ndax li ngay wax lu am la? Ndey Faatu déngiwul benn yoon ci li mu gis. jàpp fa mu jàpp wax ne li mu gis mooy dëgg. lii ma leen wax mooy dëgg. kenn nettaliwuma ko, samay gët ñoo ma may. lii la leen Ndey Faatu tontu ginnaaw ba ñu nekkee di sikki sàkka. ba wax ja siiwee ba siiw ba yegg ca magu dëkk ba ñu ànd dem ca police ba dem ca kër Seynabou ngir seet li nga xamante ni moom la Ndey Faatu di nettali. bi ñu seet xool bu baax gisuñu dara. ñu gas ca pegg ya seet foofu noonu yépp gisuñu dara. ñu jàpp Seynabou yóbbu ko ca police ba tàmbale di ko laaj. waaye mu mel ni ku mësul xam dara ci mbir mi Ndey Faatu di nettali weddi bépp tuuma bu ñu tegoon ci kawam. ginnaaw gi police bàyyi ko mu dellu ci ab liggéeyam. bi waa dëkk ba seet gisuñu lenn lu doy waar ci mbirum Seynabou. ñu jël toor bi yépp nag daal di koy sippi Ndey Faatu. ñu wax ni daf ko soxore. li mu doon wax ni gis na ko daara du ci dëgg. Seynabou moom itamit mu dellu ca marché ba nekk ci ab liggéeyam nekk ci am njaayam. waaye nit ña wéy ba tey bàbbiku wutali Seynabou ak njaayam. coow la bari lool ca marché ba Ndey Faatu dem ba xajatu fa. ndax saa bu fa tegee tànkam rek nit ña tàmbale. waaye kii soxor dong moo ko jàpp. dafa soxor rek moo tax mu bëgg a yàq njaayum jàmbur. waa kii dafa mën a lay waay. wej gudul jeex ñu teg ko ci ab dëram. waaye la coow la di bari. Ndey Faatu mosul xaddi benn yoon. mosul yuqat benn yoon. mu dogu rekk wax ne dina daaneel ndaw siini di Seynabou ba dëkk bi yépp xam secret bi nga xamante ni daf koy nëbb. Ndey Faatu xëy bés dellu ca marché ba. nit ñay soowoo di waxati ca moom. lépp nag mu ànd ak dogu di waaxu di wëy. bi mu yeggee ca marché ba defar am njaayam toog ca makkaan ba mu doon toog di jaay ay lëjumam. fi mu toog di tas ay lëjumam mu jékki-jékki mel ni dafa am lu ko tiimu. mu gestu ne jàkk gis Seynabou mu jàkkaarloo ak moom di ko xool ci xoolin bu raglu. danga war a tëj sa gémmiñ gi. ubbal sa gémmiñ gi laa wax, sa wax bari na. bi Ndey Faatu déggee kàddu yooyu noonu Seynabou wax ko moom itamit mu takk aw fitam tontu ko. tuuti nga ci tëj sama gémmiñ laa la wax. xamoon naa ni dafay yàgg rek jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg daañu daje. te yow sa bés nga ñëw yàggatul. dinaa la daaneel fii ci dugg dëkk bi. ñépp dinañ xam ne doon nit ku baax. Seynabou daal di koy reetaan. yow mii yaa may daaneel. su yeboo nga déglu ma bu baax a baax, ubbil sa nopp yi nga déglu li ma lay wax. gis nga xoni fi mu mujjee nu ko raw mi ngi lay xaar soo ma bàyyiwut. Ndey Faatu nag li muy am fiti yépp
tiit na waaye yépp rek mu ne duma dellu ginnaaw waruma wone ak suufe ci kanamam. gis nga yow foofu nga jaawale ndax mën a bokkul cafin li si xone du si man de man mii nag maa lay jaaxal maa lay daaneel ci bëccëgu ndar kàmm lépp loo def si lu bon rek dina këpp ci sa kaw. Ndey Faatu bi muy daaneel kàddu yooyu noonu ak bi Saynabu di riir jege si ko benn la mu ñëw ba jege si ko tiimu ko. yow di nga xam ne kulu ajjee ko mën pexe boo lal rek ma lalli ko di xaar beneen maa la ëpp ay pexe gis nga ni ma tëjee gémmiñu xone noonu lay tëjee sa gémmiñ bii boo bàyyiwul di ma fenal dinaa pingi sa ay cër ba doo yëngatu li ma lay wax nag mooy loo gis muy riir rek di ñëw xamal ne man lii la ko Saynabu tontu ne wëriñ waaxu woon ko ginnaaw di waaxu di wéy. Ndey Faatu fi mu toog mënta taxaw ndax mi ngi tiit mën a rëmb daal di toog xam na ne tëkku yi ndaw si teg ci kawam ay pexe moo ci topp waaye lépp nag mu gën a dogu gën a takk aw fitam. bi nga xamante ne suuf sedd na jaaykat yi yépp di defar seeni bagage ngir wàcc wëriñ bi Ndey Faatu fi mu toog xamut lan lay def ndax xelam yépp mi ngi nekk ci li ko Saynabu wax ak tëkku yi mu teg ci kawam. ba mu sonnee ba sonn mu daal di waaxu dem ci kër boroom xam-xam ba muy sëriñ jëmb mu wax ko la mu def ak la ko Saynabu wax sëriñ bi dalal ko yokk ab fitam ne ko Saynabu day ay waxtu yu néew moo ko dese faaw nag nga ànd ak dal bañ koo fekk si ci fi mu lay woo faaw nga xalaat bu baax a baax am ay pexe yu ñaw ngir dal ci kawam. ginnaaw kàddu yooyu sëriñ jëmb wax ko Ndey Faatu dellu ci ab këram tëdd ci lalam tàmbali di xalaat mu tàmbali di xalaat yan pexe lay lar ngir faagaagal Saynabu balaa muy jóg moom di ko faagaagal. benn bés Ndey Faatu nekkoon ca marché ba di dox di dem mu dégg ñaari jigéen yu nekk ca wetu fa Saynabu doon jaayee di wax. ndaw si moo waxoon ne Saynabu dafay jël yàpp nit di ko def ci toggam yemu ci itamit naan dafa am xam-xam bu ñuul. ndaw si mu dendal ne ko kii nag lu dul soxor ak iñaan jàpp ko Saynabu yàgg na fi kenn mësu koo dégg si lu bon kenn mësu koo dégg si lu ñaaw àddina bi nag nit ñi suñ la bëggee yàqal amuñu ci yow lenn lu ñu wax li ñuy def rek mooy dañuy tàmbale di la sosal. Ndey Faatu bi mu déggee wax jooju dëgg la gaa am na lu ko metti waaye nag mënutoon a def dara ndax ay wax rek la fi andiwul benn firnde bu mu mën a teg ci taabal bi ngir nit ñi gëm la muy wax. mu daal di dellu ci ab këram tàmbalee ci xalaat ya yan pexe lay def naka lay def ba daanelee ndaw si naka lay def ba setal ab deram bi muy xalaat xel mi jékki-jékki daal di tàbbi ci buuru dëkk bi buur bi doon wuyoo ci turu Yelli Manel mu ne waa su amee kenn ku mu mën a gëm ci dëkk bi buuru dëkk bi lay doon waay naa dem ci moom ndem moo jiite dëkk bi ma wax ko li xew ci dëkkam. Ndey Faatu daal di xëy fabu wutali kër buur bii di Yelli Manel bi mu àggee ca buur ba mu ne ko yow buuru dëkk bi dama ñëw tey ngir wax la dëgg bi ci mbirum Saynabu ban dëgg nga ma war a wax soxna si ci mbirum Saynabu lii la ko buur bi tontu. Ndey Faatu ne ko Saynabu li muy wone ci biir ak li muy wone ci bitu du benn xam-xam bu ñuul kukku te bon lay jëfandikoo te moom sax moo faat bakkanu xone. Ndey Faatu wéy ba tey tàmbale di wax fa mu nekkoon lam fa gis di wax ay layam ci kanamu buur bi yow buur bi Saynabu dey du nit ku baax wóorul ñu koy bàyyi mu nekk ci dëkk bi di togg sa waa dëkk bi di lekk ci ñam bi muy togg. bi muy wax nag buur bi wax ji tàmbale di ko soof ndax ay waxi kese la amul benn firnde boo xamante ne jox na ko soxna si li nga fi wax nii yépp ay léeboon ak lippoon la amul benn firnde boo xamante ne joxe nga ko lu dul ay waxi kese rax si dolli Saynabu mi ngay wax ci marché bi li muy togg ñépp ko bëgg te man mii di wax sax tibbal na ma ay yoon ma lekk ci man ak sama njaboot te dara mosuma dal. Ndey Faatu ne ko li ma lay ñaan rek mooy nga xalaat bu baax a baax ci li ma lay wax noppil tëjal sa làmmiñ li nga fi wax yépp ay soxori kese la tey soo defoon nii muy def di liggéey yaa koy raw wala nga jege ko bëggatuma dégg benn yoon kàddu yu ñaaw yii nga fi wax kàddu yu ñaaw yii nga yëkkati di yàq deru jàmbur. bi buur bi di wax loolu Ndey Faatu njort ne ndem Saynabu tibbal na ko ba mu lekk lekkam nekkul ne buur bi mooy gëm ay waxam. Ndey Faatu génn ca kër buur ba ànd ak yaakaar gu tas ak xol bu metti
fi mu nekkoon ci yoon bi di dem mu jékki-jékki daal di tase ak Baye Demba mi nekkoon jëkkëru xone mi faatu. Ndey Faatu bi mu ko gisee ne ko Baye Demba ci sa kër laa jëm si woon. Baye Demba di ko déglu. xam naa fan laay jaar ba daaneel Seynabu mii rey sa jabar am naa ay pexe yu rëy ngir daaneel ko. bi ko Baye Demba déggee mu daal di xaw a reetaan tuuti ne ko ay pexe nga wax yu mën a daaneel Seynabu. waaye yow sax Ndey Faatu fooguloo ne jot na nga fàtte mbirum Seynabu. xone sama jabar waxtoo ma jot rek mu dem fii ku sa waxtu jot da ngay dem. te sax yewuma ci loolu am na xibaar bu rëy bu ma la war a yëgal. Ndey Faatu ne ko xibaar ban xibaar la noonu. Baye Demba ne ko si jamono jii ma nekk nag dama nekk ci ngoro sama diggante ak Seynabu des na tuuti dama koy jël mu nekk sama soxna. lan déet taxawal defal ndànk lan laa dégg nga wax. yow sa jabar dee bërki démboo njaay dëj bi ñuy dëj jeexagul nga ne da ngay takkaat beneen jabar. kan ngay takk nga ne Seynabu mu déet non waxal leneen li nga wax ni mënta nekk. bi mu waxee loolu nag Baye Demba gën a teeng ne ko dëgg la xone jigéen bu baax la woon waaye àdduna nag dafay wéy. li ma lay xelal daal mooy nga tal sa bopp. coow li nga nekk guddeeg bëccëg nekk ci deru jàmbur bii bàyyi ko nga nekk ci sa bopp toppatoo sa liggéey. Ndey Faatu ne ko yow xanaa amoo xol naka ngay sëyee ak ki rey sa jabar. bi muy daaneel kàddu googu ak bi ko Baye Demba di yuuxu benn la. doy na sa wax bari na li ngay sonn ci Seynabu nii boo ko sonnoon ci sa bopp yow mii yaay raw ci dëkk bi. bàyyil jàmbur ji te nga toppatoo sa bopp toppatoo sa njaboot moo gën ci yow. Ndey Faatu di ko xool muy waaxu di wéy. li nga xamante ne dégg na ko ci ay noppam mu tukkee ci Baye Demba ab xelam mënu koo gëm. Ndey Faatu fi mu taxaw di ko xool muy dem mënu faa jóge ndax li mu dégg yéem na ko. mu foogoon ne Baye Demba dina ko dimbale jàppale ko ñu ànd xeex ngir daaneel Seynabu. waaye ndëkkate yoo Baye Demba wor na ko. ginnaaw loolu yépp nag ak jafe-jafe yi mu jëlee ci kër buur ba jële ko ca Baye Demba. Ndey Faatu bàyyiwul benn yoon yéene bi nekkoon ci xolam. mu xëy bés dellu ca boroom xam-xam ba muy Sëriñ Jëmb. bi mu yeggee nag mu gis lu ko yéem ndax dafa seetlu ne buntu kër gi dafa ubbeeku. muy dox ndànk di dugg si jaaxle ndax mës sa gis lu ni mel. mu xool kër gi xaw a mel nii lu jaxasoo. Sëriñ Jëmb man la Ndey Faatu. yaa ngi may dégg man la Ndey Faatu. si noonu lay dox ba tàbbi ca biir néeg ba gis sëriñ bi mu tëdd daldi jaaxaan daldi faatu. Ndey Faatu bi mu ko gisee mu faatu mu jooy yu metti ndax benn yaakaar bi ko dese woon dem na. Seynabu moo ko rey. lii loxo Seynabu génnu ci. da ko rey ngir bëgg duma yegg si moom. kàddu yi la Ndey Faatu yëkkati ginnaaw bi mu gisee sëriñam ba mu tëdd faatu. li ko jaaxal nag mooy nan lay amatee ndam ci kaw Seynabu su fekkee ne sëriñ bi ko doon dimbale faatu na. Ndey Faatu fi mu toog di fomp ay rongoñam wax ni dafay metti rekk waaye du ma mës a bàyyi du ma mës a teggi sama ab tànk. fi mu toog di xalaat noonu rekk mu jékki-jékki mel ni dafa am lu ko tiim. mu ne bërët daldi jóg jàkkaarloo ak Seynabu. yàgg naa laa wax nga moytuma nga dëgër bopp. li nga wax nag dëgg la man mii maa faat sa sëriñ bu ñàkk njëriñ bii moom nga yaakaaroon ngir daaneel ma tey daaneel naa ko ngir won la ne mënoo ci man dara. ni ma faatee xone faatee ko sëriñ Jëmb noonu laa lay faatee te su ma paree li ma bëgg yépp ci dëkk bi ñoom ñépp dinañu wéy ci sama ndigal dinañ ma topp comme ni xaj di toppee boroom. Ndey Faatu bi mu déggee loolu gaa dëgg la fit wi rës na waaye ndéem bésub dee bu taxawee ku dund doo góor mu ne ñokkit jàkkaarloog moom ne ko man ragaluma la xam naa li nga def te man mii maay ki lay téye. Seynabu daldi reetaan ne ko yaa ngi nax sa bopp. yow kon danga dof sa bakkan ngay foye lii nag jàpp ne mooy yoon bu mujj ma lay araftu. Ndey Faatu dëgër ci boppam taxaw fa mu taxaw ne ko jàkk di ko xool. duma masa dellu ginnaaw dinaa xeex ak yow dinaa la jëli ci dëkk bi li mu la jaral rek jaral na ma lu ko raw. si noonu Seynabu jékki-jékki daldi ne mes daldi dem waaye lépp Ndey Faatu mi ngi wéy di dëgër fa mu dëgër. Ndey Faatu ba mu gisee kéemtaan yu doy waar yooyu ak naqar yooyu ci benn bés mu daldi dellu ci këram
tëdd ci aw lalam sonn lool bi mu tëddee rek mu mel ni nelaw daa jékki-jékki jàpp ko mu tàmbali di gént gu yéeme ci gént gi dafa gis mu feeñu ko leer lool bay melxat Ndey Faatu yeewul léegi sa boroom def na ci yow kàttan ak kéemtaan yoo mën a notee Seynabou demal fekk ko ci dëkkuwaayam demal nga jëflante ak moom ay pexeem ci dëkk bi du jur jàmm Ndey Faatu jógal bi muy dégg loolu jékki-jékki rek daal di yeewu ak tiitaange jóg toog di noyyi yu diis bi nga xamante ne toog na ba dal ba xel ma dellu si yaakaar ga mu amoon gën a yokku mu fàttaliku ne am na benn téere bu ko yaayam joxoon mu jël téere bi téye ko ci ab loxoom mi ngi feesoon dell ak kóolute waaxu dox bu dëgër jawali ci Seynabou mi ngi dox ci lëndëm gi tiitul jàqul ndax xam ne ni wéetul boromam mi ngi ànd ak moom bi Ndey Faatu yeggee ci dëkkuwaayu Seynabou ba nag dafa jëfandikoo am xelam ndax dafa tàmbalee di yoot ndànk ba yegg ci benn palanteer seen Seynabou mu nekk ca biir di togg mu xool seen Seynabou muy togg di jël ca bàmmeel ba di def ci cin la Ndey Faatu xam xel ni bis bu delloo ci dëkk ba yor ay loxo yi kese di wax kenn du ko gëm mu yëkkati ab téléphone am tàmbali di film mu koy film muy ubbi cin lii di jël ci bàmmeel bi di def ci cin lii di xërëm di yëngal lépp nag Ndey Faatu mi ngi koy film jàpp ñaamburam ne tekk di ko xool bi mu filma la muy film ba noppi mu tàmbalee di ko woo Seynabou gis naa li ngay def bi Seynabou déggee baatu Ndey Faatu xol ba gën a naqari yow amati nga jom maa la mën maa la ëpp doole maa la ëpp kàttan Ndey Faatu ne ko waaw li nga wax yépp dëgg la waaye téere bii ma yor sama loxo nag moo la ëpp kàttan Seynabou daal di tàmbalee di tari baat ya mu doon tari bi mu jàkkaarloo woon ak xone ngir tënk ko Ndey Faatu seetlu ne màkkaan bi mu nekk mi ngi tàmbalee di gën a lëndëm moom it mu ubbi ab téereem tàmbalee di jàng ay baat Ndey Faatu mu seetlu ne bi muy jàng lëndëm gi ci néeg bi mi ngi wàññeeku di gën a leer kàttan gi nekk ci Seynabou mi ngi tàmbalee di wàññeeku ci la tàmbale nag di yëkkati di tari baatam ca kaw ci téere bi ma ngay jàng danga foog ne sa caaxaan yii ngay jàng mën na ci man dara lii la ko Seynabou wax Ndey Faatu tontu ko yàgg nga di def mu lay jikk waaye tey moom doo mucc ndax yàlla moo def ci man kàttan Ndey Faatu wéy di jàng ci ab téereem ginnaaw ba mu ko tontoo muy jàng di jàng Seynabou dem ba ay pexem jeex la mu xamoon yépp mu daal di koy tari waaye mënul ci moom dara muy tari di tari ba mu mujj daanu ci suuf tàmbali di yuuxu yu metti yàqu naa wooy Ndey Faatu ne ñokket jóg yëkkati ab tànkam teg ko ci boppam ne ko jeex na tey nag tey jeex na takk tey sa nguur daanu na yow Seynabou tey dëkk bi yépp dinañ xam caay-caay gi nga fi nekke bi muy wax loolu Seynabou mi ngi lox waaye ci suuf mi ngi koy wax naan lii nga def du sa kàttan gi fan la jóge Ndey Faatu ma ngi koy tontu naan ko lii du sama kàttan lii kàttanu boroom bi la ndax boroom bi moo ànd ak man bi ñu nekkee ci loolu Ndey Faatu jàpp Seynabou yeew ko ba mu ne ngodd mu jëmale ko ca dëkk ba di waaxu di wëy fu mu romb rek nit ña génn topp leen ñuy dox di dox ba yegg ci diggu pénc ma bi ñu yeggee nit ñi laaj Ndey Faatu lan moo xew mu tontu leen di wax ñépp di dégg xool leen seen ay téléphone bu baax yónnee naa leen vidéo bi Seynabou di toggee yàpp nit yàgg ngeen ma jiiñ ne duma waxkatu dëgg tey nag dëgg bi yépp leer na ci seeni bët yéen waa dëkk bi tey yàlla setal na ma dem leen ci groupe WhatsApp bu dëkk bi dugal naa fa vidéo bi ku nekk ci yéen da koy am ci téléphone am bi loolu amee police daal di ñëw daal di jàpp Seynabou ñu yóbbu ko ca kaso ba bi ñu xëyee buuru dëkk bi daal di yëg jaloore bu rëy bi Ndey Faatu def mu daal di koy invité ca pale ba Ndey Faatu musal nga sa dëkk bi ci musiba sa njàmbaarte sa ndogu ak sa xel bu rafet bés ni ki tey nag dama bëgg nga bokk ci ñuy xelal buur bi
dama bëgg nga am ndombal tànk bu rëy ci nguur gi. bi ko buur bi waxee loolu ba noppi Ndey Faatu nangu la buur ba doon sàkku ca moom. ginnaaw bés boobu bokk na ci nit ña gën a am solo ca nguur ga. bi loolu weesoo ay bés yu néew Baay Demba daal di ñëw seet si Ndey Faatu. bi muy ñëw nag mi ngi kersawu lool. Ndey Faatu dama ñëw tey baalu si la àq si ni ma doxle woon ak yow man xawma sax li tax ma féete woon ak Seynabu. bi mu waxee ba àggal Ndey Faatu ne ko xam naa lépp Baay Demba. Seynabu dafa bari woon ay pexe lool te xam-xam bu ñuul la doon jëfandikoo. li am solo rek mooy yaa ngi si jàmm te sama xel dellu si na. ginnaaw ba waxtaan woowu weesoo ñaari fan képp lañ ca teg Seynabu daal di faatu ñàkk bakkanam fañ ko tëjoon ca kaso ba. ginnaaw gi ñu bari wax ne xam-xam bu ñuul ba mu daan jëfandikoo jëmale woon ko ca nit ña xam-xam boobu moo wëlbatiku dal ci kawam. ginnaaw loolu jàmm ak naataange dellu ca dëkk ba. Ndey Faatu di jigéen ju mën góor. Ndey Faatu di jigéen ju wàllu askanam musal leen ci musiba bu rëy. Ndey Faatu leeral dëgg jawoon ca mbirum xone. Ndey Faatu daana ndaw su siiwoon su amoon kàttan sa ca marché ba. mu nekk ab woy wow ñi ngi ko doon nettali ci ay doomam yi nettali ko seeni doom nettali ko seeni sët. Ndey Faatu wéy ba tey turam du masa fay ci dëkk boobule. lii mu nekkoon tey benn histoire boo xamante ne dañoo ñëwoon tey ngir partager ko ak yow. mu nekkoon ndaw su jigéen si nekkoon sa marché ba doon fa jaay am njaay mu siiw. bu fekkee vidéo yu mel nii neex na la ñi ngi lay invité nga abonné ci chaîne bi. vidéo bi bu la neexee nga aimé ko nga partager ko itamit ba ku nekk mën a jëriñoo ci waxtaan wi. kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneen waxtaan yoo xamante ne dañ koy seq jërëjëf.